nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore campagne électorale bi nga xamante ne rek am na ab njëriñ kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom Ousmane Sonko nag ni ki tey jii rek dafa daal di jël ab dogal dem ci diwaan bu Casamance ngir nag amal fa ab campagne ñam waaye nag dina ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek candidat la ci élection présidentielle yi ñu fàttali leen nag ginnaaw bu ñu leen libéré ba léegi bii moo nekk seen premier déplacement foofu ci diwaan bu Ziguinchor Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag niki alxames rek lañ leen daal di bàyyi ginnaaw ay weer yi nga xamante ne rek def nañ ko ca ndungu sin ci dogalu décision ci dogal bi nga xamante ne rek njiital réew mi Macky Sall daal di woon na koy jël ñeel nag ñu voté loi bi ñu duppee loi amnistie moo waral nag ñu daal di rek am ak liberté moom Ousmane Sonko ak maire bu Ziguinchor waaye bu ñu sukkandikoo ci ab jege ñaaleem rek la mu daal di xam ne moo di ne nag niki tey jii dinañu wutali diwaan bu Ziguinchor ba tey rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy am ñoom ñaari homme politique yooyu nag tey rek lañu soog a génn nag diwaan bu Dakar ñu fàttali leen nag une semaine dong rek moom moo des ci campagne électorale yi ñu daal di koy jeexal waaye seen programme ñoom ci seen jëmmi bopp rek moo dina nag namu nañoo amal ay visite ci gox yu fasantikoo rawatina ca diwaan bu Bignona ginnaaw bu ñu leen bàyyee moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag mi nga xamante ne rek ñoom ñooy secrétaire général bu parti bi di Pastef te ñu nasaxal ko waaye nag ci mesure yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jël mu nekk mesure personnelle ñeel campagne électorale yi seen coalition ci jëmmi boppam rek bu ñu defee ak fàttali organisé woon nañ ay rassemblement waaye nag boobu Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye rek nekkuñ ca woon waaye nag yooyu les rassemblement ñu ngi koy wéyandi ginnaaw bu ñu ko defee ca Ndakaaru rek dinañ wutali nag diwaan bu Ziguinchor ni ki tey ci samedi ji lee jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. Mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.